wax bi. waaw bàyyi wax bi waaye bu dee waxal looy wax. bàyyi wax bi bàyyi wax bi. waaw danañ la bàyyi wax bi bàyyi wax bi. ak topp di wax bi yaa ñu koy wàcc la Jean-Michel mooy nii Jean wuy Jean wuy jeex na nag Jean jeex na Jean jeex na jeex na ah moytu la ayca ñu dem ñu ñibbi ayca Jean Zarko gi noonu ndeysaan Zarko gi noonu la ilaha illallah Grand Yoff taxaw na ko ñun ku ñu topp ñu la Zarko gi nii na ko Zarko ndeysaan oh jëlal ma lii la ilaha illallah Zarko gi noonu xale yi xattalu nañ oh Zarko mu def daanu bi mbër ndekkee jëlal ma ko fii tay mbër li la ndekkee dama génn soo def rek jàmm yaa ngi xool mbër mu ndekkee génn soo def rek jàmm bu rek lan bu rek nen la yow la ko jox waaw mbaaru tegtal non du tegtal la dafa ñëw fekk moo taxaw rek mu jom sondel bi juróom barki yàlla ñaamu ndaw lu mu def daanu xam nga lamb dafa naqaree wax rek mais Zarko waruñu taxaw sax di am xel ñaar ci amoo ñaamu ndaw ndax la barki alxuraan moo ko ëpp doole kurul ñaamu ndaw laa géejawaay ba mu daj jamono ji ku takk ngeen Zarko daal la barki alxuraanu karim xanaa ngeen fàttali ñaamu ndaw prouvé waaye ñaamu ndaw du lan la def ñaamu ndaw lan la def ba léegi taxawal ma wax la yéen ba fiñ toll nii xaar leen rek ñaamu ndaw ba fiñ taxaw nii déggul muñal benn yoon premier lambam dafa daanu premier lambam dafa daanu moo booy Jóob xam nga booy Jóob waaw boobu mu ngi boobu 2017 la boobu la Zarko gi daanu ci Modou Anta may la ñaamu ndaw du fee ñaamu ndaw xam la moo ko dugal ci lamb ji bu wut yoon pour am popularité Zarko ku bëreeg moom mbooloo topp la mais yow tey booy digal Zarko mu bëree wala mu xeex loo koy digal Zarko amul li koy digal ndax Zarko lu mu def baax na ndax mooy daan barki alxuraan lu mu def mooy daan te xanaa doon xool VAR Zarko VAR aja bismillah fii laa dëgg fii déggoo lu mu la am yaa ngi dégg de ñaamu ndaw lu mu def daanu bu xeexee day daanu bu bëree day daanu bu taxawee sax day daanu dara yàggu lu leer naa la wax naa la wax leen nag de barki alxuraanu karim ñaamu ndaw benn gulu la
booy suuf point lañ koy jox mu mucc ko mu jeex gis nga daa la wax leen benn gulu la tapet la kii du moromam kii papam la moom ñaabu ndaw baayam Lac de Guiers sax ñoo mën ndeeyam tous nag xanaa ngeen dof ñun amuñu lu ñuy ragal deretu grand mooy daw fii fu mu dal baax na tous na nga am nii bilaay wala taala suñu tere tour moo gën suñu drapeau ciuw da nga muus rek da nga waaj a gis bi pare ngeen la yox ni yow lay wallaay Zarko kase dan daan ko ñu gis sa waat waaw dañuy si ñun ñëpp Zarko la ñuy wër benn xale ñëw dara ci mbooloo déedéet kii nag mooy doomu ndey Zarko taxaw yi fi ceeb yooyu mooy lan fii lañ dem boo ba léegi yeewagul ba léegi ñu ngi dëgg bi dara léegi ba léegi lamb ji état bi maanaam lamb ji du xaw du lamb ji benn jël la sama suuna kër lan la wax bu nga def foofu sama suuna lan la wax délancement xamoo délancement non kër sama suuna la wax tër ko bu ñuy tël fii lan la wax délancement la kon dama demee délancement la délancement la kon tey la ngeen ko tuusal góor gi ñu góor gi sàpp yi waaw loolu góor gi dal ñoo gën a féete baax te xale bu ñu bootu ñu ndox la dugg na Serigne Cheikh Konté ñëpp ràññee ko ci réew mi muy le grand marabout traditionnel nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la réew mi dañ ko cee ràññee xam ko ci muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko yàlla séddee nga xam ni yàlla mooy maye yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may mu ci dimbali doomu aadama yi lu bare ba réew mi yëpp xam ko feebar bu la jaaxal lu mu yàgg boo jëflanteeg moom feebar ba dina la bàyyi feebar bi ak lu ko mën a sabab dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram li si xaar gi nag ay la muy gis nga ñëw toog mu wax la sa démb wax la sa tey wax la sa ëllëg jàppale la digal la ay sarax leeralal la sa yoon kenn du Serigne Cheikh Konté dina la jox ay cangat yu baax dina la gunge dina la ubbil sa wërsëg dina la defal kaaraange taxawu la woo leen ko ma nga nekk HLM 1 ci numéro bii di 78 397 65 93 mbokk yi Serigne Cheikh Konté ngi noonu dimbali jaam yi dong la fi nekk